أكرمني الأكرم بالكتاب بلا محاداة ولا هتاب. أكرمني الأكرم بالكتاب بلا معاداة ولا هتاب. لخنني تفسير والتاويلا مغن لدي خلدا تنويلا. قراءة القرآن للجنان لي جنة تاب بها جناني. رفعني القرآن رفحا قفدا من سأو تقدمي فانقفدا. عتاني السكر الحكيم من جهل حمري أكبر رداه فانجعل. إذا قرأت أو كتبت حرولا إبليس فورا محا من تقولا. ناجاني المنسل بالقرآن حتى قدوت مورد السمعان. ناجاني المنسل بالقرآن حتى قدوت مورد السمعان. ناجاني المنسل بالقرآن حتى قدوت مورد الزمعان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi di nuyu di leen ziare di nuyu fii ci kër Sëriñ Massamba Mbacké di sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am mbégte bu baax fas yéene seqee jotaay bi nga xam ne dañ ko fas yéene amal fii ci kër Sëriñ Mahmoudan ci Sen bi di Touba Mbédél TV mu ñëw seetaan ci àdduna bi yëpp ci ñu kaay xarlu yees yi ci internet bi. ñu ngi nuyu bu baax Sëriñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàlla ko fi loolu tamit wér di ñaan tamit si Mamour Sëriñ Massamba ñaan tamit suñu Cheikh Sëriñ Mahmoudan di fas yéene tamit seq ak ay borom xam-xam yoo xam ne gës nañu Sëriñ Mahmoudan ci wàllu tasawuf ak ay jaar-jaaram loolu nag dañ ci ànd ak Sëriñ Mahmoudan Ndiaye ak Sëriñ Mouhamed Mbacké mu Sëriñ Fàllu ñu ngi nuyu nag ñi nga xam ne ñoo teew si jotaay bi yëpp di sër Sëriñ Mahmoudan bàyyi seen ida ñëw teew ñu ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi di jësal ci loolu Sëriñ Kaale Mbacké ak Sëriñ Massamba ak ñëpp rek suñu rakk yi ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi Sëriñ Mahmoudan Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi waada wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikratin nawwir wa xalbi arshida. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba nu sante suñu borom subhanahu julli ci ab yonentam Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di sant a Seexul Xadim di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom dëgëral ko te kartanal ko te wéral ko te defal ko mboolem xulafaaw yi nga xam ni ñoo wuutu mag ñi fu ñu fi mën a nekk ci réew mi. di nuyu bu baax a baax borom kër gii nga xamante ne fi la ñu nekk muy Serigne Cheikh moom Serigne Mahmoudan ak mboolem njabaru Serigne Mahmoudan gépp di siyaare mbokk yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal jotaay bi Serigne Khadim ak Serigne Mouhamad nu fas yéene waxtaane Serigne Mahmoudan Diobé radiyallahu anhu. jërëjëf Serigne Mahmoudan Ndiaye jërëjëf ci nuyu bu am solo boobu ñu ngi koy sant di la gërëm Serigne Mohamed bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin muhammadin nabiyina wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di nuyu lislaam yi asalaamaaleykum di leen ziyaare bu baax di am mbégte bu baax ci jotaay bi ngir lépp day tegtale buñ koy defee ci kër gi muy kër Sëriñ Mahmoudan day tegtale ñi ngi waajal bis bu am solo ci kër gi muy bisub Sëriñ Mahmoudan ñu koy defee ca Touba Mbédél kon dana yell ñu waxtaanee ci moom waxtaan woo xam ne nii danañu fàttali jàjjiwaat xol yi ndaxte suñu borom dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nahnu naqussu alayka ahsana alxasas bima awxaynaa ilayka hada alquran wa in kunta min qablihi la min alxaafilin. yow de yonente bi maa lay nettali ña la jiitu woon te waxut xisas waaye xasas la ko wax mooy njàngat yoo xam ne da nga ciy waaroo ba mu ko nettalee ba noppi nag yëmu ci waaye da ko wax nettaliwaat ko faqsusil xasasa alayhim laallahum yatafakkaruun na nga leen nettaliwaat xissa yi ma leen nettali ndax ñu waaroo ci. kon war naa taxaw ci kenn ci jàmbaar yàlla yooyu ñu jàngat ak dundam ndax waxtaanee gaa yu yàlla yi mooy dundalaat xol yi kon suñu Xaadim ñëw la ñuy nuyoo. ci ubbi gu am solo googu daanaka mën ngaa tàmbali émission bi sax ndax macha allah ni nga ubbee am na solo
kon dañuy tàmbalee rek ci aw askanam ak njàngam ci lu gën a gaaw ñu boole ko itam ak tasawuf yi nga xam ne moom daan dund foo ko jaamu yàlla lool soo bu joon tasawuf nag bu ñu ko waxtaanee yaakaar naa bu delloo ci mbiru Sëriñ Tuubaa day doo sëkk ci xoqal bu kaaw ak maxaalixul niraan Munawwirus Sudur ak masaalikul jinaan yaakaar naa loolu si Mahmadan ku sóobu wuñ tasawuf la si Mahmadan Ndiaye loolu la ñuy tubbee ak yow nga dikkal ñu si incha allah. ok jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf sëñ Mouhamad ci nuyoo bu am solo ak ubbee bu am solo boobu ci sëñ Mahmoudan radiyallahu an ñu waxtaane ko loolu moo ñuy dugal ci ñu xamle sëñ Mahmoudan mooy kan. sëñ Mahmoudan nag suñ ko bëggoon a xam dañuy wax ni dafa bokk ci góor yàlla yi nga xam ni la ñu waxante woon ak seen borom lépp def nañu ko waruñu ko ci lenn moo tax itam suñ borom fay na leen lu kawe seen jort noonu ko alxuraan doon waxee minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa ahadullah waaye sëñ Mahmoudan itam bokk ci ñi nga xam ni dañoo seey ci seen borom ba jeex takk yàlla jaral leen lu nekk loolu moo tax nag seey googu ñu seey ci yàlla ba jeex takk ba yàlla jaral leen lu nekk loolu moo tax nit ñi itam mu jaral leen lu nekk ni ko suñu borom doon wax ci alxuraan inna alladina amanu wa amilu salihat sayaj'al lahumu rahmanu wuddan kon sëñ Mahmoudan ci ñooñu la bokkoon. taarix nag mooy seexlu waxtaane nit te indiwoo lenn ci taarixal ko muy ak gane àddinaam ak itam lenn ci ay jaar-jaaram sëñ Mahmoudan nag radiyallahu an mi ngi gane àddina ci fukki fan ak juróom ñett ci weeru muharram muy weeru tamxarit di l'assassin 1330 junni ak ñetti téeméer ak fanweer ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo 1912 ci pàkk bu laab bu sell bi nga xamante ni mooy Touba al-Mahrousa waaye mu gane àddina dem ci ñaari waajur yoo xam ni yu sell lañ ñaari waajur yoo xamante ni yu tedd lañ ndax suñu borom itam noonu la baaxoo ci gaa yu baax yi képp koo xamante ne da lay indi ci jamono faw mu jaarale ci ay waajur yoo xam ne kenn duñ am ci ñoom looy xebat ndax nit su fekkente ni mbokk yi baax na loolu mooy waral ñu séentu ci moom ak baax loolu moo waral Sayyidina Mariama alayhi salaam ba ko mbokkam ñuy yedd ngir defan dafa mooy yàlla lañ ko waxoon mooy sa baay ak sa yaay xamuñu leen ci ay caaxaan maa kaana abuki imra'a suu'in wa maa kaanat ummuki baghiyan waaye est-ce que nag bon tam dana waral kenn du séentu ci ñoom ay doom yu baax loolu moo waral yonent yàlla Nuh alayhi salaam ne woon suñu borom rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayyaara innaka in tasruhum yuddilu ibadaka wala yalidu ila fajiran kafara kon loolu mooy tegtale ni bokk fu baax dana waral ñu séentu ci yow ak mbaax loolu moo waral tam gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom itam suñu borom subhanahu wa taala daf koo jaarale ci ñoo xam ni kenn ci ñoom amuñu lenn ci ñoom lu ñuy xebat boo demee ci xasida gu Sëñ Tuubaa tuddee al-musarabu saafi fi madhil mustafa al-kaafi mi ngi wax ci biir ni nadbun karimun salilun min karimin salilin min kiramin xiyaarin saadahul usri xat ustufi min sarafil ma ata ahadun minhum bi faisatin trois anil asari bal kulluhum min nikaahin la shifaa kama awasawul ilmi wala irfaani fi ziyari kon loolu mooy tegtal ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom daf koo tànnal jaarale ko ci ñi nga xamante ni ñoom la ko jaarale loolu moo tax itam sëñ Mahmoudan noonu la ko suñu borom defal muy jaarale ko ci ay wayjur yoo xam ne kenn du am ci ñoom lu muy xewat muy sëriñ Masamba radiyallahu an moom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali waaye ak wayjuram mu jigéen di soxna Jóobe Jóob di doomi ku ñu wax Moodu Aminata Xumma Jóob mu doonoon koo xam ni askanoo ci kokki muy balluwaayu xam-xam ak li nga xamante ni mooy xikam waaye sëñ Mahmoudan nag bi nga xamante ni dem na ba toll ci li nga xamante ni mooy jàng Cheikhul Khadim ci boppam mooy ki nga xam ne moo ko saxal boppam tàmbali ko li nga xamante ni mooy am njàngam sako baasin miim ci àlluwoom waaye digal way juróom sëñ Masamba radiyallahu an mu jox ko ndijaayam di ñuy wax sëriñ Masamba Ayib Diop sëñ Masamba Ayib Diop nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Ngaabu mu jàng moom sëñ Mahmoudan ci yoo xëy ndijaayam jooju sëñ Masamba Ayib Diop ci la jàng alquranul karim ba wattu ko te booba itam ay atam bareegul ndax booba jéggeegul fukki at ci juróom-ñeenti atam ci la wattu alquranul karim bind ab kaamil foofee ca ndijaayam sëñ Masamba Ayib Diop ci la ànd ak way juróom sëñ Masamba ak ndijaayam jooju sëñ Masamba Ayib Diop ñu jël kaamil boobu indil ko Cheikhul Khadim ci Buqaatul Mubaarak di njaareem wax nañ ni sëriñ bi mu ubbee kaamil bi dafa digal sëriñ Mahmoudan wax ko ni ko mu tari sootul Araf sëñ Mahmoudan di ko jàng ba agsi ci Muflihoona Cheikhul Khadim ni ko baax na daal di ubbi waat sootu Yunus digal ko ni ko mu tari
sëñ Mahmoudan di tari ba agsi ci ay boobu suñu borom di wax da'weehum fiiha subhanaka allahumma tahiyyatuhum fiiha salaamun wa axiru da'weehum an alhamdulillahi rabbil alamin Cheikhul Khadim ni ko baax na daal koy digal ni ko mu tari sootul jaasiya mu tari ko ba ci ak mujjëm sëñ bi daal ni ko baax na daal di yéemu nag ngir ni mu ndawee ak ni nga xamante ne noonu la jekkoo téere suñu borom bii nga xamante ne mooy alquranul karim ci la sëriñ bi nag daal di koy jagleel ak cant ak ngërëm kon sëñ Mahmoudan man nga ci loolu ngay dégg ni laata muy am fukki atam làq na ngërëmul Cheikhul Khadim ndax keroog bi mu bindee bi mu jàngal Alxuraan ba mokkal ko bind ab kaamil indil ko Cheikhul Khadim boobu la ko sëriñ bi sant gërëm ko waaye jëfam jooju nag taxoon na sëriñ bi dajale mboolem ñi nga xamante ne ñooy mag ñi ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy njaboot gi wax leen waxam ju siiw jooju nga xamante ni moom la leen waxoon ni leen kullu man faala misla ma faala mahmudan fa huwa min ahli wa ila fala ala bayni wa baynahu képp koo xamante ni def na lu mel ni lii nga xamante ni moom la sëriñ mahmudan def te mooy jàng alquranul karim ba mokkal ko bind ab kaamil indil ma ko su boobaa kooku de ci samay ñooñ la bokk waaye képp koo xamante ni defu ko nag su boobaa dara séquma ko ak moom dara doxul sama diggante ak moom loolu nag nekkoon na ab soññee bu rëy ci mboolem ñi nga xamante ni ñooy njaboot gi ngir ñu dem jàng li nga xamante ni mooy alquranul karim mokkal ko wattu ko ci taxawaay boobu nga xamante ni sëñ Mahmoudan radiyallahu anhu amoon na ko. macha allah jërëjëf loolu leer na li nga xam ne am na solo lool sëñ Mouhamed ko ñu ñëw ci yow rek ci ak ci tënk si Mouhamed Ndiaye li mu wax léegi ci tënk bu defee nga ñëw si tasawuf gi ak sëñ Mouhamed ak jàmm yàlla am ci ñu gën a kaaw yi. waaw sëñ Mahmoudan ñoo lay sant bu baax a baax ci am solo yooyu ci xamle sëriñ Mahmoudan mooy kan ndax loolu rek moo ñuy way laaj bi ñu mën cee dugg bu gaaw bu baax bu ci lu gaaw bu waxee ne koo xam ne sëriñ ci keppaaru sëriñ Touba fa la gimbee xamee fa lépp ak sëriñ Touba ak dundam na meloon kon dañuy xam ne moom dafa màgg ci tasawuf loolu di Busayri doon wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da kon mën nañu dafa dal sëriñ Touba mooy alifan nuska wal ibadata wal qalb wa tatiflan wa hakatan nujabaa'u mu ne dafa miin dafa tàmm wéet ma ne des na ci ñëw bu baax a baax te loolu daa bokk ci wàllu tasawuf ak nim ak jaamu yàlla ak moom ku xamal la ci jaamu yàlla ndax dem ba ci àll bu xonq ci nga dëkk ko faak lu dul ay rab nga dàq leen dëkk kooku xamal ne jaamu yàlla rek tax a jug kon des na loolu rek bunt la ci wàllu tasawuf waaye bu ñuy wax mën nañu wax comme que sëriñ Mahmoudan ni mu ñëwee ci ganeek jamonoom moom dafa teel a dem njaareem ci jamono yi nga xam ne nii sëriñ bi jóge na ci alxaybatul barriya te mooy ginnaaw bu mu jógee Mauritanie ba nekk njaareem ci ñuy wax al iqamatul jabriya foofu ginnaaw bi daa am ñu bëri ñoo xam ne nii ci mag ñi sëriñ bi da leen a woo foofu sëriñ Massamba daa bokkoon ci ñooñu ñi mu fa woowoon sëriñ Massamba moomu di waajuru sëriñ Mahmoudan bi mu demee fekk sëriñ Mahmoudan kon 1912 la te sëriñ bi mi ngi jógee ca géej ga 1907 kon dañu xam ne boobu ci xale bu ndaw la boo xam ne nii tu tànk la ci zahir tax na bi sëñ Massamba demee foofu waajuram bu jigéen muy soxna Jobbe dafa yóbbaale sëriñ Mahmoudan moo tax sëriñ Mahmoudan daal di gimbee ci keppaaru sëriñ bi ba xam ne daana nekk ci biir néegub sëriñ bi sax ba xam ne day wax ne nelaw dana ko fekk bu yeewoo ci kaw lalu sëriñ bi la yeewoo dana xam ne nekk fa woon koo xam ne nag nekk na ci keppaar gu mel noonu ci koo xam ne nii léppam jaamu yàlla la da nga xam ne loolu dana ko gaaw a dugg moo tax alifan nuska googu ñuy wax wal alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakatan nujabaaw xam ne ci xale la ko gaaw a tàmmee loolu la feeñ ci moom waaye ci képp ko ci ay mbindam sax moom sëriñ Mahmoudan bi ci ay mbindam da ngay gis ne kii nii ku dund tasawuf la ndax da ngay gis way yoo xam ne way na ko sëriñ Abdul Qadir al Jeylaani te way moom tagg lay doon tagg saa yoo tagg nit ki rek day am lu ñuy wax lu la pousse ci nga tagg ko li ñuy tuddee ad-dawaafi' li lay pousse nga tagg ko nag loolu benn ak yéemu goo yéemu ci moom wala moom mu neex la loolu mooy tax nga tagg ko te nit ki nag la nga yéemoo ci moom wala mu neex la du nekk jëmmam kese waaye jikko lay doon ak i jëf loolu moo tax buñ gisee mu tagg sëriñ Abdul Qadir Jeylaani xam nga bu fekkoon dañoo gis ne yi mu tagg Serigne Touba mën nañoo wax loolu du hasard ndax loolu moom am murid la ci ab sëriñam tàggee ko noonu waaye boo xoolee façon boobu mu tàggee Serigne Abdul Qadir Jeylaani dañuy xam ne kii ci tasawuf rek moom la i'jaab am ak yëg-yëg ci moom moo tax mu tàgg ko
moo tax dañuy gis lim tagg sëñ Abdul Qadir Jilani ak xasida la do taxul mu gudd lool mënees na cee indi rek mu ne huwal xutbu wal xawsul mu amalu fi duna wa uxra huwal jiiliyu qudwatu cheikhina mu ne sëñ Abdul Qadir Jilani moom de mooy al xaws moom dafa bokk ci baat yi nga xam ne al mutasawwifoon dañ koy jëfandikoo mu nekk ay garaat yoo xam naa garaat yi moom jaay ñi nga xam ne mbëkk nañ ko ba jàll ko rek ñoo ñuy wax lu mu doon ak ya fa nekk mu ne moom ab xawsu la ci adduna ak ci àllaaxira daane kooku nag mooy Abdul Qadir Jilani te kooku nag mooy royteefu suñu sëriñ sax waaw nga xam ne sëñ da bu waxee mooy royteefu suñu sëriñ jublu ci sëriñ bi ndax sëriñ bi bokk na ci lim jël mooy werdul Qadir yi kon lii tegtal la ne sëriñ Mahmoudan ku doon dund tasawuf la waaye manes naa wax ak sanc Tuubaa Mbeela loolu tasawuf rek la mën a lay mën a tegtale ndax bokk na ci li ñuy wax arkaanu tasawuf te sëriñ bi mi ngi koy tudd ci am xuqa ci barab yu bëree bëri da ko ci tudd da ci doore uzlatun wa uzlatun da koy tudd wa uzlatun an suyuuxin bil ishaaraati hakata te xam ne loolu daa bokk ci ponki tasawuf te ku dem ba ci àll bu mel noonu ay xam ne ay nag ment rek nga fay dëkkal nga mën a dëkk ak ñoom ak ci façon bu méttee métti boo xam ne nii xaaroo fa dara lu dul yàlla ndax dafa bàyyi taax gi bàyyi ay ñam dendal ay jegeñaaleem ñëpp dem foofa sanc ci façon bu yéeme nag boo xam ne nii waxul maa ngi dem sanc waxul dara dañoo jekki-jekki rek dégg na ma ngay sanc ci façon bu yéeme kan loolu day tegtale sëñ Mahmoudan ni mu doon dundee tasawuf moo tax daal dam naan li nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci niti tasawuf yi daa wax kaanu idal laylu arqa sitra za xalakin qaamu siraan li axyaa iddu jannaati loolu si la daan dund mooy ay nelaw la ca mënta ñàkk rek moo koy booleeg moom la ca mënta ñàkk rek moo koy booleeg ci ay nelaw baaxu fudulan bi dicrillahi xaaliqihimu fan nawmu fi layli baaxu bil munaajaati bu demee ba guddi ba nit ñi bu leen seeni lal diis gann ci ñoom fekk na moom ma nga ca der ba di diisoog boroomam kon daal moom waaye nag dañ naan laa xër wa koo xam ne nii ci peggu Sëriñ Tuubaa la defee loolu dañu xam ne loolu rek moo gën a nekk ci moom. jërëjëf ci ubbi gu am solo googu jërëjëf macha allah sëñ Mahmoudan ak tasawuf li ñu ciy waxtaanee daa bëriwul dara ndax lu ñu war a waxtaan la ndax moom ci la nekkoon naka jekk jàkkaam yi nga xam ne moom def ci këram bi ak ci baram yi nekkoon yëpp diggante timis ba gée dawul génn dafa daan nekk di wird ku daan taxaw itam guddi la di def xiyaamal di taxaw guddi yi di jaamu yàlla naka def ku beru la tamit boo gisee mu jógee Tuubaa dem Tuubaa Mbeela ci at yoo xam ne at yu jafe 1943 boobu tamit mu def na gërëm mondial mu ne fa sañ ci Tuubaa Mbeela mu métti loolu mu toog fa mu ñàkk ndox jafe-jafe yi métti yoo xam ne daal bu doon bànneex bakkan rek la ko njuróomi gën Tuubaa te boobu tamit waajur su ma dafa jógee ba si diwoon se moom sañ Tuubaa Mbeela kon moom ku dëddoon àdduna la ku dun tasawuf la ku fokkoon tudd yàlla la maanaam wird ku ko mënoon la danaan fatu waxtu yoo day fatu ne ci yam war a nekk ak waxtu ci li ubbi taalibe bi ko recevoir moo waxtaane njaboot gi bu jeexwaat mu dugg waat ci ay yitteem noonu laan def julli ajuma itam da koo fonkoon loolu moo comme daa bali woon sarixa ak xaqiqa ndax dara jógee Tuubaa Mbeela ñëw Tuubaa di julli si ajuma ndax loolu ku fonko sarixa doo ko def mën na am gànt waaye moom jaroon na ko moom mu jógee Tuubaa Mbeela ay kilomètres yu bëri ñëw Tuubaa julli si bu paree demaat loolu nag ñu ko jaral ndax bëri na ñun ñoo tamit nañ jël suñu waxtaan ay référence ci moom bu ñu ko waxtaanee nii rek di ko yéem waaye nañ ko fas yéene roy ñun tam at yam amoon sank ab dëkk am nañ at yu na toll est-ce que ñu def nañ dara bu fekkee dañuy roy contrôler relève bi di jël di war a fee wutu maam ya ak mag ñu jàngal li bu noppi bu ñu nekkee bëgg a yaapuus rek loolu tamit effet la doon ci ñun maanaam possible wutu mujj ci ñun muy réer loolu moom lu garaaw la léegi bu ñu ko waxtaanee lu mu ñaar at ak nangam ñu ngi waxtaan ay conférence Tuubaa Mbeela ay table ronde di waxtaan mais ndax ñu ngi koy roy loolu may wax ji ndax ñu ngi koy roy sama xam ne jobe ndax ñu ngi koy roy ndax coono ba mu ñemoon a dékku ndax ñu ngi koy dékku jafe-jafe yëpp nekkoon ndax ñu nangu nañoo togg jafe-jafe yu mel noonu ñu bëri suñu ñëwuñ ko waaw kon léegi nañ jël jikko yëm ew ñu fasi ko roy loolu rek moo ñu mën a jariñ waaye du nekkul nit li xese di ko yéem nii rek sanc dafa metti sanc ci at année boo xam ne ay 1943 tombé deuxième guerre mondiale nga sanc ab dëkk toog fa amul ndox amul géej amul dara nga ne fa mu metti nga di ko muñ suñ bi loolu ku dëddu addu mënoo ko def kon nag tey ku foog na alxuraan la ak xam-xam ñu dañ taan soñ bu baax a baax maag sa moroom yu bëri ñëw nañu fi ba tàyyi mu jox ñu addi xaalis bu bëri jox ñu yeewu ñu dem daara yu jàngi waat te daara ba Suley Fall
du jeex ñu bari daa fonkoon alxuraan lool fonkoon jaamu yàlla lool kon nag Sëñ Mahmadan gënuñu waxtaan Sëñ Mahmadan ak soobu ak tasawuf ci wàllu tasawuf digganteem ak boroomam naka la meloon loolu ci gën a mën a dolliwaat incha allah. ok jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf sëñ Mouhamed ci kàddu yi am na solo lool ci loolu kon la ñuy xamee ni Sëñ Mahmoudan nit la woon koo xam ni ku boole woon ñaar yi nga xamante ne dafa mënta ñàkk la muy sariya ak li nga xamante ne mooy xaqiqa ndax ma sax ci masaalik Sëñ Tuubaa lay wax ni wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa wallasi xuqal lahu an yutaba ki nga xam ni moo boole ñaar yi yëpp muy sariya ak li nga xamante ni mooy xaqiqa ndax wa man li fiqhin wa tasawufin jama mooy sariya léegi ki nga xamante ne moo boole ñaar yooyu nee na kooku mooy ki yellu nag ñu war koo topp maanaam ki ñu war a topp mooy koo xam ne dafa boole ñaar yooyu yëpp doon wax ci xuqa min hat tabaxuru fii hilmi shariati ma hilmi haqiqati min xabli riyabaati waaw kon loolu moo kon taxawaay boobu la Sëñ Mahmoudan radiyallaahu anhu amoon ci wàllu tasawuf gi ak suubu gi nga xamante ni moom la suubu woon yoonu tasawuf loolu ci lay dugg soxdu muy wàllu dëddu àddina wan ko ginnaaw boole ceeg itam ay atam bëreegul woon ndax wax nañ léegi ni 1912 la gane àddina 1912 ba 1942 la sañ ci 43 la sañ ci Touba Mbella te jamono yooyu booba fanweeri at yu topp waaw fanweeri at ak benn fanweeri at ak ñaar ci lay war a toll kon boobu daanaka mën nañu wax ni ndaw la ci saaxiir waaye teewul nag nekk googu nga xamante ni moom la ko nekkoon ak dund gi nga xamante ni moom dund tasawuf ak itam fi mu gimmee muy ci roon Cheikhul Khadim nga xamante ni foofu la gimmee moom Sëñ Mahmoudan ndax nit yi tasawuf yi dafa am melokaan woo xamante ni moom lañ daan mel ci seen wàllu ndaw ndax ku ñu wax Yazid al Bustami radiyallahu an bi mu nekk ci ndaw li waraloon mu am ni mu mel ak ni mu suuboo loolu li ko waraloon mooy daf koo jàng ci ki nga xamante ne moo ko yoroon muy waajuram ndax bi ko waajuram dugalee daara muy jàng alxuraan ba toll ci ay boobu suñu borom di wax ne inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusi al-layli wa nisfihi wa sulusi wa ta'ifatun min alladhina ma'aka dafa laaj waajuram ni ko kan la suñu borom doon waxanteel lii mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam mu ne ko ndax sama baay aw yiw nekk na ci bàyyi loo xam ne yonent bi dafa daan def ak ay sahabaam léegi waajuram ci loolu la tàmbalee nag bu guddi jotee muy commencé di naafila am benn bis Yazid ibn al-Bustami yeewu macha allah gone nga dëgg macha allah loolu kon mooy waral Sëñ Mahmoudan nekk boobu nga xamante ni moom la nekkoon ci ron sëriñ bi gimmee ci ron sëriñ bi lépp mu defe ko ci sëriñ bi loolu nag moo ko may jikko yi nga xamante ni moom la amee macha allah am yëpp loolu moo ko may ci wàllu melokaan yi moo tax ku ñu Al-Hasan al-Basri yi dañ ko mos a laaj ni ko lan mooy sa secret maanaam secret bi nga am ci li nga dëddu àdduna maanaam li nga dëddu àdduna lan mooy secret bi nga xamante ni mooy sa secret ci dëddu àdduna mun damaa xam ni sama wërsëg amul keneen koo xamante ni dama ko jël ku dul man loolu moo tax sama xol dal ci loolu ma xam itam ni jëf yi nga xamante ni moom laa war a jëfe amul keneen koo xamante ni mën naa taxaw mën na ma cee wuutu ci jëf yooyu nga xamante ni moom laay jëfe loolu moo tax nag ma yittewoo jëf yooyu soobu ko di ko def ma xam itam ni sama borom mi ngi may fuglu di ma bàyyi xel fu ma toll loolu moo tax nag ma am kersak di jàkkaarloog moom di ko moy ma xam itam ne dee mi ngi may xaar di ma bàyyi xel loolu moo tax nag may waajal yóbbal boo xamante ni dinaa ko yóbbaloo ngir daje ak sama borom loolu tam mën nañoo wax ni Sëñ Mahmoudan daanaka dund gu mel noonu la dund muy li ko war ak li nga xamante ni moom la war a taxawee ak li mu war a def loolu la xam te mu xam ni loolu kon amul kenn koo xamante ni nii moo ko ci war a wut ci wàllu googu mu taxaw temb nag ci def li nga xamante ni moom la war a def ndax xam nga Sëñ Tuubaa itam ci Maxaalixu Niiraan bi muy wax ni ki nga xamante ne ni dafa bëgg àgg ci yàlla man talabal wusula lil jalili falya'tasim bi sunnati rasuli waaw ki nga xamante ne dafa bëgg sàkku àgg ci yàlla na ngooy bu dëgër ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ci ngooyee nag ba noppi bi an yu lazima
mutiyan la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil waaw day taqoog aji topp yàlla joo xamante ni kooku du jàdd yoon wi ci lu feeñ du ko jàddu itam ci li nga xamante ni mooy lu nëbb su ko defee kooku nag yaqudu bil ilmi wa bil ibada kama yurabbihi bi tarkil aada waaw daf koy wommat ci xam-xam waaye tegtal koy def ak jaamu yàlla noonu la ko yare ci mu bàyyi bépp aada boo xamante ni dëppwul ak li nga xamante ni mooy lislaam ci la waxee nag ni képp koo xamante ni fa kullu man xabla wuduli ihtazal walam yurabbi murabbin xat kamal fa innahu yaqudu fi bahri rada ndax wala yaji minhu sayd abada maam ki nga xamante ne ni njëkk muy àgg dafa beru te jaarul ci loxoy sëriñ boo xamante ni ab yarekat la bu mat sëkk mu ni kooku dana xuus ci géej gi nga xamante ni mooy géeju alkande ndax amul lenn loo xamante ni dana ko digal ba faaw ndax li annahu yaquuduhu saytaanu wa nafsuhu wal hawa kama abaanu bakkanam ak bànneexam ñoom ñoo koy wommat jëme ko te bakkan ak bànneex nag ñoom ku ñu wommat ci safaan rek lañ lay jëme loolu kon boo tax nag sëñ Mahmoudan bi mu jógee jublu boromam dëmmal boromam jëm ci boromam mu jaar nag ci ki nga xamante ni ko sëriñ bi jàngalee muy tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni nit sunni yu la muy tasawufu sunni yu waaw tasawufu sunni yu muy nit koo xamante ni ci tasawuf la waaye nag teg ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy lu am solo ndax loolu it sëriñ bi buñ ko xoolee dañuy gis ni dundam gépp moom itam ci loolu la ko teg muy xeeñtu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xeeñtu nag comme ni mu ko waxee woon ca xasidaam googu muy wax ne laysat liyal yawma xaajatun uammiluha si waxti faayika waaye si waxti faayika xafal xal bi wal badani mu dama lay roy waaye roy gi ma lay roy nag ci xol ak ci yaram waaw nga xamante ni yonent bi daan def lépp moom sëriñ bi noonu la daan def sëñ Mahmoudan tam bu ñu ko xool dañuy gis ni melokaan woowu mooy melokaan wi nga xamante ni moom la jëlee ci Cheikhul Khadim roy ko muy tasawuf sunni yu nga xamante ni tasawuf goo xamante ni da koy teg ci sunni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah jërëjëf tabaarkalla ñu ngi sëñ Mahmoudan ak tasawuf am na solo lool sëñ Mohamed yow itam nga doole ñu si rek bu ko defee ñu tëj waxtu yi ma nga jege si incha allah. waaw sëñ Mahmoudan wax ci am na solo lool macha allah ni nga ko waxee rek sëriñ Mahmoudan dafa nekkoon koo xam ne dafa boole alxaqiqa wa sharia wala alsharia wal xaqiqa ndax ñaar yooyu dafa nekk ñaar yoo xam ne benn mënu cee dem bàyyi morom ja ndax loolu ci lay diine nit ki matee ndax sharia mooy li la yàlla digal nga def ko nim la nga def ko xaqiqa mooy nga def ko nim nga def ko nga xam ne moom rek mooy tax nam gën a rafetee te moom rek mooy tax mu mucc ci ngistal ak lépp lu yàq jëf loolu nag sëriñ Mahmoudan ci la nekkoon ci sharia gi lu leer naññ la fu mu nekk rek moom jàkka la fay def nekk jullikaay ci këram gi ci Touba da ngay gis ne ca buntu kër ba jàkk nga fay gis ca dëkkam yi nga xam ne ni tamit am na ko yëpp ay jullikaay la fay def nga xam ne kooku moom li ñuy wax zahira te mooy li nga xam ne mooy feeñ ci wàllu sharia dafa leer naññi waaye noonu la ko doon dundee te toujours damay bëgg a ñëw sax ci nam ko teeloon a defee ci wàllu ba mu gën a nekk tuuti ay at su nga mënee waxee noonu ndax nettali ba mu nekkee ci kër Mor Abdou Sey moo bokk ci kenn ci ñi nga xam ne jàngal nañ ko ci Njàmbur Mor Abdullahi nee ne moom nim nga xam ne daanaka daawul nelaw ngir ca téere ya ak jaamu yàlla loolu rek moo ko ca lay nekk ba xam ne teel na koo miin te nit moom daanaka bu xasee ba miin dara daanu istiraaxa waxtal kibari loolu waaw istiraaxa waxtal kibari day noppalu bu demee ba nekk mag dootu amati ab coonay def ko nit ñi ñoo koy yëkk waaye moom amatu di ci amati coono yooyu te jaaruwaay yu bari yëpp lu mu tegtale la waaye sharia tamit nekkul ne lu tënku ci julli ak woor kase la loolu la ci gën a tuuti la bokk ndax loolu ci benn bu dee bii ci benn yoon lay ñëw ci at mi la ci war bu dee bii ay waxtu lay doon ci bis bi kon gën naa gàtt loolu kon jokk mbokk geek ak dëkkandoo yeeg yëpp moom ku nekk kum dëkkaaleel wala ku ko xam rek naw nga ko ci loolu ci ni mu fonk woon jokk ak mbokk te loolu dafa bokkoon ci li nga xam ne nii suñu borom ba mu ko bindee moom ci mbokk ci boppam moo njëkk a tiit ci ne baa duñ ma dagg suñ borom ne ko nag ku la dagg ma dagg ko moo tax mu ne suñ borom daal yi ba mu bindee ak mbokk ne wa tuqatti wa arxamakum ndax da ngeen koy dagg moom nag sëñ Mahmoudan ni mu nekkoon ci dundal ak mbokk moo xam ci mbokkuk deret la mooy mbokk jegeñaale
wala mbokk goo xam ne lislaam moo ñu boole loolu lim ci meloon yéeme na moo xam ci taxawu taalibe yi ñi nga xam ne moom la leen yàlla boole loon ci façon yëpp ci anam yëpp loolu dañ naan daal wax ci xadis fala xaraja wax ci loola sopp ba xaabaabal waaye doo génn ci li nga xam ne doon daanaka dundee kon ci jaamu yàlla gi tamit mën nañ wax ne niñ ko waxee woon ndax bu dee wàllu tasawuf moom day am ay awraat yoo xam ne buñ nee awraat mooy loo xam ne da nga koy saxal doo tàggoog moom mukk loolu ku nekk xam na ne am na ay jàpp heure yoo xam ne nii heure yi boppam la te nit moom soo xamee ni ay heure yoo xam ne heure yi boppam la te nekkul heure fattu xamal ne dafa wéetaaleeg boroomam la te yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne tasawuf mënu see ñàkk kii dund tasawuf manes naa wax tamit ak muñ dafa bokk ci garaat yi gën a mag a mag te sëriñ Mahmoudan ku ci mel ne moom jafe na ndax koo xam ne nii dangaa nekk ci dëkk boo xam ne danga fa yaa ngi door a ñëw dara fekkagu la fa te loo defar jiyee ñëw mooy ndogalu suñ borom ñëw ci defar kër ba pare léppay tàkk ba jeex tàkk waaye du tax mu yokket wala mu ne xaaral ma dellu fa ma jóge woon waaye danaan aywa nañ na taxawaat waaye bu taxawaatee bu tàkkaatee mu ne na taxawaat te du soppi aw jën sax fa mu taxawoon kooku ku am ak dogu ak gëm gu wér a wér ci loo xam ne nii bàyyi xel digganteem ak boroomam gu wér loolu rek moo koy mën a def boole kook ci dëkk boo xam ne ba nga koy sanc am ndox ci ay kilomètres yu bëree bëri ngay dox pour mën a am góoxum ndox boo naan xam nga ne loolu ak muñ rek moo fay tax toog nit ki ba mu an ko te lii dafa nekk yoon yoo xam ne nii yoon yoo xam ne nit ki da ciy gàb boppam ngir mu jege boroomam ndaxte suñ borom buy wax ne nit ki dana ma jegeñ lu mooy yi nga xam ne maa ko waral ci moom da koy def ba pare yi nga xam ne waraluma ko ci moom nag waaye yu baax la ma digle ko waaye waraluma ko ci moom lu dañ nag di def yooyu lu baax yu nekk mu koy def ba mujj ma bëgg ko su ma ko mujjee bëgg nag su ñaanee rek ma jox ko may mujj nekk noppam ba muy déggee loxom ba muy laalee bëtam ba muy xoolee lu ma laaj rek ma jox ko xam ne Sëñ Mahmoudan loolu daan dund moo tax mu nekk ci dëkk bu mel noonu man faa xaar ba xam ne lii lépp fekk ko fa ci ginnaaw bi ci am ndox ak courant lépp ñëw loolu dañ naan moom lan talxaqa sabra xatta tabluga sabra doo àgg ci lan talxaqa al asala xatta tabluga sabra doo mos ak lem mukk lu dul da ngaa ñam ak wextanu nuñ koy mën a waxee mën nañ ko wax xettar xam ne day nekk yu wex mu ne loolu bala ngaa àgg ci lu neex lii faaw nga àgg ci nga jaar ci lu metti loolu waaye ba muy def lépp xaaru ca woon dara lu dul fayuk suñu borom moo tax suñu borom dikk ko ak fayam goo xam ne nii yàlla may ko ci ak jub ci ak njabootam ak ñi ka ànd ak moom ci liggéeyal sëriñ bi yàlla defal ko ci tawfeex bu baax a baax kon daal mën nañu ne Sëñ Mahmoudan daal léppam tasawuf la woon ak charia. ok jërëjëf xam naa ne première partie baa ngi doon incha allah ñu fas yéene joxe waxtu wi bu noppee door a àggale incha allah.